waaye bala ñoo tàmbali ci waxtaane nettali gaa yu baax yooyu ci tomb yi luñ ci mën a génne lum néew néew ñu tàmbalee ci weeru koor ci boppam waxtaanal leen ci bañ xam cosaan bi ak li ci yàlla def ndax waxat kaana ramadaanu sahara xayrin wa barakatin ala nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xaytu akramahu llahu taala wa sharafahu bi nubuwati wa nusoolil waxyi alayhi fi haasa saari almuazzam kama manna allahu alayhi wa ala almuminina bihi bin nasri almubiini ala almusrikina fiihi waxat akrama allahu taala rasulahu wa akrama ummatahu kullaha bi fardiyati siyaamihi wa fardiyati sakaati alfitri tawsiatan ala fuqaraai almuslimina wa tuhratan li ibadati alsaa'imina kama anna fihi laylat alqadr allati hiya xayrun min alfi shahr man qaamaha imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa tilka minahun azima ixtassaha allahu ummata habibihi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ولهذا فإن النبي عليه الصلاة والسلام وأمته يحملان للسعر رمضان من الذكريات العطرة والتقدير العظيم ما لا ينسى على مر الزمان رمضان day weeru yiw di weeru barke boo xam ne yàlla da koo terale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax njëkk ñuy farataal weeru koor wahyu ci weeru koor la wàccoon yàlla xéewe ci yonent bi ak jullit ñi ñu gañe ci ngañaay loo xam ne ci lañ gañe yéefar ba lislaam mën a taxaw ndax ba ñuy xeex Badar yonent bi da doon ñaan ba mujj mu ne yàlla sa mbooloo su tuuti sii di buñ ko raafee kenn dutu la jaamu ci kaw suuf mbooloo moomee bis boobee la am ndam ba lislaam mën a taxaw day ñaan ba kaala gi rot Abubakar ne ko li ngay ñaan yàlla nangu na ko doy na kafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla terale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam terale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci farataal weeru koor ginnaaw bu yonent bi ñëwee Makka ba ca baraxloo ba ca atum ñaareel bi ca baraxloo ñu farataal koor nag farataalit sakaatul fitri ngir bëgg foqaraa yu ñu am xiit ci biir koor gi kenn ku ne am loola doy li tax ni xorraan musliman fil yawmi xam nga lan la ko Ibnu Hasir waxe bëgg laabalit jaamu yàlla ak ñi woor ndax koor dañ koy aj ci asamaan yi féeg génnewoo muurum koor duñ ko ajji laylatul qadr di yàlla may ñu tawféex mu ne ci biir weer wi te mooy li nga xam ne yonent bi da daay yéem ca ñu njëkk ca xeet yu njëkk ya jaamu yàlla yi gudd fan gi ñu doon gudd fan ak di jaamu yàlla yoo xam ne dañ koy nangu yàlla nag lu yonent bi xeemeem rek mu defal ko ci lu gën a gàtt mu daal di defal yonent bi genn guddi goo xam ne kookee ñu doon wax jaamu na yàlla juróom-ñett fukki at ak nangam juróom-ñett fukki at ak ñeenti weer mu daal koy defal genn guddi goo xam ne loolee mën nañ ko ci am ci genn guddi googee kon ay may yu mag la yu yàlla jegleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ako xeetam am nañ ay zikriyaat xatira yoo xam ne duñ ko mën a fàtte mukk ci koor ci lañ gañe Badar ci lañ ubbi Makka ci la lu bare ci lislaam ko moo tax sëñ bi tuddi ko sahril amaani wal muna wal fayadaan mooy weeru amaan mooy weeru mébét mooy weeru walangaan xéewali yàlla yuy walangaan ci la ñuy am amaan it mooy kóolute yonent bi alayhi salaatu salaam boo demee ci taarixu tabari yu da caa wax ne
yonent bi taxannus na ci ramadaan taxannusuhu fi ramadaan wasafa tabari yu fi taarixi bil us isaani taxannus rasuli sallallahu alayhi wa sallam fi xaari Hira fi sahri ramadaan fa xaala kaana rasulu yujaawiru fi Hira min kulli sanatin shahran wa taxannusu at-ta'abbudu fa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yujaawiru fi saalika sahri min kulli sanatin yut'imu man jaa min al-masaakini fa isaa xadaa jiwaarahu min sahrihi zaaka saalika kaanatil kahbatu awwalu maa yabda'u biha isan sarafa min jiwaarihi qabla an yadxula baytahu fa yatuufu biha sabhan aw maa shaa allahu min dhalika summa yarji'u ila baytihi hatta isaa kaana as-sa'ru alladhi araada allahu azza wa jalla fihi maa araada min karamatihi min as-sanati allati ba'athahu fiha wa dhalika fi sahri ramadan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Tabari yi dafa wax ci taarixam ci xaajub ñaareel ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu jot bu weeru koor booba farataaluñ weeru koor waaye saa bu jotee dana dem ci xaaru Hira sax fa weer di fa def taxannus di fa jaamu yàlla. taxannus mooy taabud rek. sallallahu alayhi wa sallam bu fa demee dafay sax weer di leele miskin yi bu jiwaar ba noppee nag mu daal dem ca Kaaba ga ci lay bu noppee ci jiwaar bi Kaaba ga lay njëkke balaa dugg néegam wër ko juróom-ñaari yoon wala lu ko yàlla xiir daal delluwaat këram nag ba ci at mi nga xam ne ci la yàlla namme nar koo yónni nag hatta isa kaana saaru lasi araada allah azza wa jalla fihi ma araada min karamatihi min as-sanati allati ba'athahu fiha wa dhalika fi sahri ramadan wa nafhamu min hadha anna rasulana al-amin kaana yaxloo bi nafsihi fi qaari Hira fi ramadan min kulli haamin wa mahahu al-qalilu min as-saad. yonent bi ñu daal déggee ci lii ne at mu jot kon daana wéet ci xaaru Hira moom ci boppam ngi ànd ak yóbbal bu néew faxat kaana min tathihi alxanaaxatu wa suudu naka jekkum yonent bi daa bind woon doylu ak dëddu fa yaqdi asal waxt fi tafakkuri wa ta'ammuli wal ibaadati fil kawni wa xaaliqihi. yonent bi nag baaxoon saa bu koor jotee rek mu dem xaaru Hira di seetantal mbirum yàlla ndax alxuraan lu mu wax rek dana inna fi zaalika la aayatin li qawmin yatafakkaruun moom mu nag mu ne fa di xool fi xalqi samawaati wala di ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum lépp mu di ko xool rek di gën a xam yàlla rek ni ko noonu ko yàlla waxe di xalaat rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqinaa azaaban naar rabbana innaka man tudxili naara faqad axzaytahu wa maa lizzaalimiina min ansaar wa yatafakkaruuna fi xalqi samawaati yooyu mooy mu ne ca di xool yooyu rek rabbana innaka man tudxili naara faqad axzaytahu wa maa lizzaalimiina min ansaar rabbana innanaa sami'naa munaadiyan yunaadii lil-iimaani an aaminuu bi rabbikum fa aamannaa rabbana faghfir lanaa dunuubanaa wa kaffir annaa sayyi'aatinaa wa tawaffanaa ma'al abraar rabbana wa aatinaa maa wa'adtanaa alaa rusulika wa laa tuxzinaa yawmal qiyaamati innaka laa tuxliful mii'aad di xeet xalaat mbirum yàlla rek di ne ca loola bahiidan an shawaaxilil hayaati wa munaqizaatihaa sori lool soxlay adduna yi ak li koy naxal naa'iyan bi nafsihi an tarafi qurays wa razaa'ilihaa aljaahiliyati mubtahidan an dalaalaatihaa allati jaxalathaa tanghamisu fi hibaadati al awsaani wa tabta'idu an hibaadati al waahidi rahmaan. moom at mu jot mu dagg soxla yépp soril boppam tarafu gi xorey si doon dund mooy dund xéewu googu ñu doon dund ak réere googu ñu réere nekk ci seeni rasaa'il réere yàlla seen réer googee mu sori ko daal dugg foo xam dafay làqatu seen réer googee nga xam ne moo leen tax a nuur ci jaamu xiram moo leen tax a sori jaamu yàlla
bu ko dee foofee lay làqatu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ci làqatu googe nag ba yàlla tawféexal ko nag wàcce ci moom wahyu bi mu amee ñeen fukki at wa hinama balaxa Muhammad sallallahu alayhi wasallam arba'iina min umrihi al-arba'iina min umrihi te wa huwa sinnu tamaami nodji wa kamaali rujulati ci la ak rujulatu di mat ndax dégg nga yonent yëpp hatta isa balaxa asuddahu wa balaxa arba'iina sanatan ci Muusaa dégg nga yàlla ni ko ci yàlla waxe bi mu demee ba mat ba ñor yonent bi ba mu àggee foofee nag wa fi sahri ramadan wa fi xaari Hiraa kaana awwalu nusuulil wahyi alaa qalbihi wa bi haasa badaa shuruuqul islaami li yubaddida zalaamal jaahiliyati foofee ci xaaru Hiraa nag ci la wax yu tàmbalee wàcc ci xolub yonent bi kaana awwalu nusuulil wahyi alaa qalbihi mu daal lislaam daal di tàmbali leer daal di tàqale nag tasaare nag lëndëmu réer. Tabari yu wax na ci taarix wax na ne inna min al muarriqiina man yuhaddidu haasal yawm bil yawmi saamin wal xisriina min ramadan am Tabari yu nett na ci taarixam ne am na ñu ne bis boobee ñu njëkk wax yu yonent bi mi ngi tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor wa minhum man yuhaddiduhu bil yawmi raabihi wal xisriina am na ñoo xam ne dañ ne ci ñaar fukki fan ak ñeent yàlla wa minhum man yuakkidu annahu nasala li safi xasrata xalat min sahri ramadan am na ñu ne fukki fan ak juróom-ñaari ci la yàlla njëkk a wàcc ci moom wahyu mu tolloog bisu badar ñi ko waxit fi ñu ko sukkandiku muttaxidina mimma nasala min qawlil xaqi tabaraka wa taala xarinatan xaysu qaala ñoom seen dalil mooy li yàlla wax ne wa ma ansalna ala abdina yawmal furqaani yawmal taxal jamhaani kon mel na ne wa ma ansalna ala abdina yawmal furqaani ku ne xam na ne loolu ba dar la woon kon am na ñoo xam ne seen dalil ci jàpp ne fukki fan ak juróom-ñaar la woon bis boobu loolu mooy ci seen dalil wa huwa wasfu liqaa'i rasuli sallallahu alayhi wa sallam bil musrikiina fi badar faqad kaanat fi sabihati sabata hasara min ramadan ci la liqaa u boobee fi la liqaa bi amee woon faqad kaana fi sabihati sabata hasara min ramadan loolu nag ana lu mu dëppooloon ci weeru tubaab waxat waafaqa haasa sahru yanaayir min sahri 611 miladiya ci la war a tollool bis bi njëkkee wax yonent bi boo ko doon xayma mi ngi tolloog janvier ci atum 611 ci miladiya ci ne ko Tabari yi nettalee wax na ne nit ana awala nusoolul moom Tabari yu nettali ne ana awala nusoolil qur'aani kaana fi yawmil usnayni fi yawmil isnayni ci bisub altine la mi ngi ko daliloo ci yonent bi dane dhalika yawmun wulidtu fiihi wa yawmun buhistu aw unsila alayya fiihi kon dafa mel ni yonent bi bisub altine lañ ko la gane adduna ci lañ ko yónni wala ci lañ njëkk a wàccee ci moom alquran. Ibnu Hisham boo wéyalee nag moom moo ñu gën a nettali yuhaddisuna an haasal yawmil xaalit ala samaani haysu yaqulu hatta isa kaana shahru alladi araada allahu taala bihi fihi ma araada min karamatihi min alsanati allati baasahu allahu taala fiha wa zalika shahru ramadan xaraja rasulullahi ila Hira kama kaana yaxruju li jiwaarihi wa maahu ahluhu hatta isa kaanat alleylatu allati akramahu llahu fiha bi risalatihi wa rahima alxibaada biha jaahu jibril alayhi salatu wassalaam bi amrillahi wa yastakmilu ibnu Hisam fi siratihi li yanqula lana mashadan aziman fi zalika alyawmi wasafa fihi nabi sallallahu alayhi wa sallam kayfiyata nusulil wahyi alayhi fa yaqulu fa jaani jibril wa ana naimun bi namatin ay bi wihain min dibaajin fihi kitabun fa qaala iqra fa qultu ma aqra'u fa qattani bihi mu nargan ma yonent bi ibnu Hisam dafa nettali ne yonent bi dafa baaxoo fam daa dem muy Xiraa at mu dem fa ba yoon wii nag mu génn yàlla dogal nag ci lañ ko war a yónni ba mu fa demee ba dugg fa moog waa këram nag ba guddi ga ñëwee yàlla tereel ko ci yónni ko
ngir bëgg a yërëm jaam ñi ci la yebal Jibril bi mu yebalee Jibril nag ma bàyyil leen yonent bi mu nettali leen ni Jibril ñëwee fi moom. Jibril daa ñëw daal ne yonent bi nee na fa jaa'anii Jibril wa ana naa'imun bi namatin bi wihaa'in min dibaajin fiihi kitaabun fa qaala iqra fa qultu maa aqra'u fa qattanii bihi ay xabasa nafsi bihi dafa téye sama noo ba mënatumaa noyyi qattanii mooy ay xabasa nafsi mooy damaa nargan rek ba mënatumaa noyyi hatta sanantu annahu al-mawtu ba ma yaakaar ne damay fi bëgg a jëlee suma arsalanii fa qaala iqra mu ne ko maa aqra'u mu daal may defati na ma defoon fa qattanii mu daal may nargan ba mënatumaa noyyi hatta sanantu annahu al-mawtu suma arsalanii fa qaala iqra fa qaala maa saa aqra'u ma soog koo laaj ne ko lu ma war a jàng yonent bi nee na maa qultu saalika illa iftidaa'an minhu an yahuuda lii bi misli ma sanaa bi waxuma ko nee na kat bañ mu def ma lam ma defoon rek moo tax ma ne ko lu may jàng mu ne ma iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insaana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam foofu la wax yu tàmbalee foofu la alxuraan tàmbalee di wàcc yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu mooy cosaanu koor kon koor loo ciy màggal da ngay xam ne yaa ngi màggal juddu xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam yaa ngi màggal juddu lislaam ci boppam ci la tàmbalee yaa ngi màggal it juddug alxuraan kon loolu lépp dafa làmb ci koor kon koor day lu réeréeréy moo tax nit yàlla yépp fonk ko moo tax sëriñ bi nga xam ne amuñu lu dul moom it mu fonkoon ko fonk goo xam ne yemaliwu ko woon ak dara bi nga xamee ne si nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi nga xamee ne si jàng na loolu ba noppi nag yonent bi nag ci ni ko Jibril ne ni ko yonent bi nettalee nee na bi ma génnee ba dem ba ca doj wa bu ma xoolee asamaan si rek ma gis Jibril sàppe ci ay tànkam ci kaw asamaan si fu ma xool rek seen Jibril fu ma xool jën Jibril fu ma xool jën seen Jibril mu daal ne ma yow yaay yonent bi man maay Jibril yàllaa ma yónni ci yow yaay ab yonentam wet gu ma xool rek mu wax ma loolu wet gu ma xool rek mu wax ma loolu ba mujj Xadija mi ngi yónnee ci man di jaaxle naan ana yonent bi waxtu yi ñu ko daa gisuñ ko ci ndeke booba mi ngi xool asamaan si rek nee na fu ma xool nag day mel ne ki ma gisoon fii moom laa gis fee foofu la lislaam foofu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàmbalee kon koor loolu mooy li nga xam ne moo ci njëkk a làmb njëkk ñu di ko farataal dafa mel ne yiw yépp yàlla da ko làmboon ci biir weeru koor ngëneel yépp yàlla da ko làmboon ci ngir ci biir koor ëmb ko ci ba farataal ko jot nag ci yonent bi yàlla farataal ko te naka jekk nag yàlla daa fonk koor ba ñi fi njiitu woon ñëpp kama kutiba alal lazina min qablikum lay alxuraan wax kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum yonent yëpp daanañ farataal ci ñoom koor kon koor day loo xam ne day weer woo xam ne sëriñ bi daf ko fonk lool te fonk looñu ko lool doon weer woo xam ne bu ñëwee tusfadu shayaatiinu dañuy njoñ seytaane yi wa tuftaxu abwaabul jannati dañuy ubbi bunti àjjana yépp fiihi yaxarisul muslimoona xalaa xiraatil quraani wa tadabburi maani ci la jullit ñi di settantal alquran wa yakunu tamaamu sawmi nag bi qaddi nasari wa kaffil asa wal bu'di hanil xiibati wan namimati wal fuhshi bil qawli wal fi'li wal jafaa'i wal xusuumati wa kasaa kaffu sam'i hanil isqaa'i ila kulli makruhin wa kafful jawaarihi hanil aathaami fa yabqaa qalbuhu muta'alliqan bi dhikrillahi bayna al xawfi war rajaa'i mashquulan laa yatlubu siwal qabooli wal afwi wal xufraan loolu mooy koor dëgg bu koor jatee ci la ñuy njoñ seytaane yi ni ko suñ bi waxe wa saafiran kulla seytaanin bi ma mahahu wa mutifan li sawil ihsaani bis safadi ci la ñuy
may ñi nga xam ne ñoo ciy defu ko rafetal nag ci lañ leen di indil ay may safaru gu mooy ak may ci lañuy njooñ seytaane yi di ci ñi nga xam ne ñooy woor na mu waree nag ñu di leen ci indil ay may koor gu mat nag mooy nga damm sa gis bi fexe ba doo lor kenn doo jëw doo rambaaj doo wax lu ñaaw ci bëccëg bi doo ci jëf lu ñaaw doo bécci ngeel kenn doo xuloo kenn doo sa noppi doo ci dégg loo wër te dégg sa cër yi doo ci xool lenn lu naqari yàlla doo ko ci defit sa xol bépp nga ajtu ci yàlla di ko xalaat di boole ragal ak yaakaar loolu mooy koor dëgg doo bëgg ci yàlla lenn mu defal la ko lu xabool ak xafu ak xufraan yàlla na ko yàlla defal boo ko defee rek da ngay daal di dugg ci koor gi nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon di ci soññee bu jot da ngay daal di dugg ci mustawa boobu boo ko defee nii yàlla na ci yàlla dimbale boo ko defee nag buñ ko defee noonu nga xam ne moom lañu lislaam sant ci koor ci la ñuy door a yége ci sun xol ci la ñuy yoog a yégee nag ak dund ramadaan ndax ramadaan lu ay ajwaa la ñu ngi koy wax ne al ajwaa ramadaaniya lu ñu war a dund la ci xol sëb cër soog koo dund sëb gis soog koo dund boo ko defee nag ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ci tomb yi nga xam ne moom ngeen waxoon ne moom la ngeen bëgg nag giñ jaaree ci lii bunt la woon rek ngir ñëw ci waaye ñu ñëw ci nag ci nettali tomb yi nga xam ne danañu gën a delloo ci yàlla tomb yi ñu njëkke ci li sëñ Tuubaa wax ne al awaamiru moo xam ne maa ngi ko jële ci sëñ Demba Kebe mu ne al awaamiru turuqun ila al jannati allati wa'ida al muttaquuna wan nawaahi turuqun ila naari allati waquuduha annaasu wal hijaaratu matee kunta ala amrin faqad salakta tariqal jannati wal xaksu bil xaksi mu ne ndigal yi mooy yoonu àjjana ji nga xam ne moom lañ dal gaayu ragal yàlla yi tere yi mooy yoon yi nga xam ne moo jëm ca sawara wa nga xam ne mattam mooy nit ñi ak doj yi saa boo nekkee ci ndigal yi na la wóor ne aw nga yoonu àjjana wal xaksu bil xaksi sëñ bi ñaari ab safaan moom du ko tudd daan safaan ba mu safaan ba rek kon yàlla nu yàlla musal ci safaan ba mu dellu wax nag ba tey bii maa ngi ko jëlee ci sëñ Demba Kebe mu ne addaalluuna ala arbaati aqsaamin ñii tegtale ñeenti xaaj rek lañ daallun ala dunya wa daallun ala alhibaadati wa daallun ala alilmi wa daallun ala allaahi tabaraka wa taala wa man dallaka ala dunya faqad fatanaka wa man dallaka ala alhibaadati faqad athabaka wa man dallaka ala alilmi faqad arshadaka wa man dallaka ala allaahi tabaraka wa taala faqad araxaka ñeenti tegtal rek nee na si sëñ bi nee na moo am ki lay ku la tegtal adduna ki lay tegtal adduna ak ki lay tegtal ak jaamu yàlla ak ki lay tegtal xam-xam ak ki lay tegtal yàlla ci boppam ku la tegtal ak jaamu yàlla sonal na la ndax mooy liggéeyloo na la ku la tegtal ak jaamu yàlla rek liggéeyloo na la maa ngi fàttali ko ma di ko laaj sëy nii naan ko faat atxambaga ji mu ne mooy liggéeyloo na la rek waaw liggéeyloo na la wa man dallaka alal hilmi faqad arshadaka ku la tegtal ci yoonu xam-xam jubal na la ku la jàngaloo rek ku ne rek jubal na la bëgg na nga teg ci yoonu jub wa man dallaka ala llaahi tabaaraka wa taala ku la bëggal noppal dëgg nag mooy ku la tegtal yàlla ok wa man dallaka ala dunya la fàtte ku la tegtal adduna faxat fattanaka képp koo xam ne adduna la tegtal fitnaal na la ndax bët bu set yaa ngi gis loo soxla te doo ko mën a am te bët bu set nga daw topp ca ni ko sëñ bi daa waxe adduna moom takk ndeer la rek loo gën a daw takk ndeer bi gën a daw ci sa kanam loo ko gën a wan gannaaw takk ndeer bi topp la waaw kon loo gën a daw wuti adduna rek di gën a am soxla yu mënta faju te loolu doo ca dañ mukk
mu delluwaat waxaat ba tey ci yi ma jëlee ci sëñ Demba Kebe ci mbindam laa ko sottee mu ne man tawajjaha ila rahmaani rahimi raafaqnaahu sëñ bi nee na ku jëm ci yàlla ma ànd ak yow wa man tawajjaha ila sheytaani rajimi faaraqnaahu ku jëm ci seytaane tàqalikoo na ma ak yow ndax bokkuñu mbedd muñ jaar wa man tawajjaha ila llaahi tabaaraka wa taala ma sheytaani rajimi faaraqnaahu képp koo xam ne jëm nga ci yàlla waaye bëgg nga caa boole waale mbirum seytaane ma ne tàqalikoo na ma ak yow yàlla na ci yàlla musal ma indi ci bi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci sëñ Abi mu jëlee ko ci sëñ Masamba mu ne sëñ bi mu ne jëlee na ci sëñ Masamba mi nga xam ne moo jiitu woon ci ñëpp ci xam tom bi sëñ bi xaasaloon na ko ci bokk gi dal ba moom bu ñëpp toogoon nii fi sëñ bi it bu jógee moom la ñëpp yi topp laaj ko lu sëñ bi doon wax noonu laa ko digg sëñ bi bu ñëpp toogoon it buñ jógee bu ñëwee ci oxrayaati naa si lay toog waaye bu ñëwee ñëpp dañuy topp sëñ Masamba ne ko lu sëñ bi doon wax mu tàmbalee ko ci bopp ba ci cat la mu ne sëñ Masamba nee na bañ na ko nag ba du waxtaanee àdduna nee rek lay wax nee na sëñ bi laa ko dégg mu ne du wax waxi tomb yi rek lay wax mu ne sëñ bi dane li nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te dumul dane nit ki yaa ngi nii li nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du la lor a ngi ci sa kanam li ngay bañ ñu bañal la ko tam lay lor te du la jariñ mi ngi ci sa gannaaw waaw yaa ngi nii li nga bëgg ngi ci sa kanam li ngay bañ mi ngi ci sa gannaaw déedéet li nga bëgg moo ne ci sa kanam li nga bëgg rek moo ne ci sa kanam li ngay bañ moo ne ci sa gannaaw li nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du la lor nag mi ngi fii sa ndeyjoor li ngay bañ ñu di la ko bañal tam lay lor te du la jariñ mi ngi ni ci sa càmmoñ nga ne ci digg bi xam nga mu ne boo waaxoo jëm déedéet man de maay jum rek nit ki yaa ngi nii liñ la digale li sa borom digale ngi nii ci sa kanam lii la suñ borom tere mi ngi sa gannaaw li nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du la lor a ngi nii ci sa ndeyjoor liñ lay tereet tam lay lor te du la jariñ ngi ci sa càmmoñ ok noonu la moo ko tiimee nii laa ko mën a xam nee na boo waaxoo jëm ci lii ñu la digal lii nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du la lor daf lay wax ne la mutumaa geesu ñoo bokk fu ñu jëm lii nga xam ne moom ngay bañ ñu de la ko bañal da lay wax ne mutumaa geesu bokkuñu fu ñu jëm boo waaxoo nag jëm ci lii ñu la tere nee na lii nga bëgg ñu bëggal la ko tam lay jariñ te du la lor daf lay wax ne la man de mutumaa geesu ndax man de foofu du sama jëmukaay lii ngay ragal ñu de la ko ragalal tam lay lor te du la jariñ moom ci boppam moo lay wax ne la jërumaa daw de ndax ñoo bokk mbedd mu jëm yàlla ci yàlla musal kon daa bëgg a wax ne rek boo nekk ci ndigali yàlla yi li nga bëgg lépp dana la fekk ca la nga bëgg boo nekkee ci tere yàlla yi mardi tali li nga doon daw lépp da nga dajeeg moom ndax da ngeen bokk mbedd mu jëm kon nag yàlla na yàlla musal ci la maa jële ci beneen boo xam ne ci ba tey ci sëñ bi laa ko jëlee mu ne sëñ bi nee na ci sëñ Mahamadan Touré la ko jëlee ci ñu dàqoon na nett li wax sëñ bi mu ne daa wax ne liimaan nii laa koy mokkali moo tax liimaan sàll la wala yàlla jox doo ci jariñu nag te defaraatoo ko ba delloo ko yàlla ana nuñ koy defare mu ne lépp loo gis yàlla indi ko muy lislaam moom mooy defar liimaan lépp nee na aw fas la xam nga moo tax mu ne la aw sàll la fas wi nag li koy defar maanaam lay fànt la ko wax ci baatu wolof liy fànt fas wi nga xam ne moom mooy lislaam lépp loo gis yàlla digle ko ci lislaam rek mooy fàntu fas wi muy fasu liimaan wi benn ba mooy teg ga benn ba muy laab ga benn ba muy koliye ga benn ba muy li koy yefal loo gis lislaam andil la ko rek mooy yefal fas wi boo yefalee fas wi ba mu dund bañ defaral ko teg gi defaral ko ngalaab ji mu war a am ak yépp boobaa ñu ne la fas wi de rafet na waaye ab gawar nga amagut nee na gawar ga mooy lihsaan ñu ne la lihsaan a koy war de lihsaan nag mooy ngay jaamu yàlla te jàpp ne yàllaa ngi lay gis an tahbudullaaha ka annaka taraahu moom mooy mën a war fas wi nee na boo ko waree fas wi nag fas wi na ngoo dem nga daal koy yóbbuwaat ci yàlla mu téye fas wi fayale ko àjjana yàlla nu ci yàlla dimbale bokk na ci bi nga xam ne ba tey sëñ bi laa ko déggee
mu ne ba tey nee na sëñ Demba Kebe la ko jëlee nee na sëñ bi daa mas a toog ba mu yàgg mu ne wala takun min al gaafiliina inda niyati ndax innahu halimun bi saati sudóori booy yéeneeti loo yéene del xam ne yàllaa nga xam ne li ci sëb dënn te wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil wariid loo yéene rek da ci bàyyi xel yàlla ndax moo tax mu ne wala takun min al gaafiliina innahu halimun bi saati sudóori wala takun min al gaafiliina inda al xawli ndax qad samiha llaahu booy wax looy wax rek jàppal ne yàllaa ngi lay dégg wala takun min al gaafiliina inda al hamali ndax innahu bimaa ta'maluuna basiir mu ñetti tomb yooyu booy wax dee ci bàyyi xel yàlla booy yéene dee ci bàyyi xel yàlla booy jëf boo dee ci bàyyi xel yàlla bu ko defee nag loolu moo lay yóbbu ci muraaxabatullaahi gi nga xam ne moom la koor di jariñ ndax koor dëgg njariñ li muraaxabatullaahi fuugloogu yàlla lañ bëgg nga jàng ko ci ndax yàlla dafa wax ci alquran alam tara anna llaaha ya'lamu maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi maa yakuunu min najwaa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min daalika wala aksar illaa huwa ma'ahum aynamaa kaanu summa yunabbi'uhum bimaa 'amilu yawmal qiyaamati kon yàlla daa bëgg na xamle ne bu ñaari nit toogee maa leen ñetteel bu ñett toogee maa leen ñeenteel bu juróom toogee maa leen juróom-benneel bu dee lu ko gën a néew bu dee lu ko gën a bari maa ngi seen biir li ngeen di wax dee leen ci bàyyi xel dellu waxaat ne inna laa kaana aleykum raqiiba maa ngi leen di fuglu dellu waxaat ne inna rabbaka la bil mirsaadi maa ngi leen di fuglu kon yooyu yëpp nag moom lañ bëgg nga jàng ko ci weeru koor yi loolu nag la ñu sëñ bi ton andil ci wala takun minal xaafiliina jooju booy wax booy jëf booy yéene loo ciy def day ci bàyyi xel yàlla ndax mooy tax doo jëmuj ndax ni ko sëñ Mat Lamin Gay daa waxee daa wax ne loo jomba def ca marché ba rek da ko jomba def sa néegu bopp ndax boo nee ca marché ba nit ñaa ngi lay gis waaye boo nee ci néeg bi yàllaa ngi lay gis kon nag yàlla nu yàlla dimbale bu ko defee ngeen xam ne nag koor bokk na ci njariñam muraaxabatullaahi ji ju nga xam ne moom nga ciy jànge muy loolu ñu sëñ bi indil ci wala takun minal xaafiliina ndax kat nit ki lu mu wéet daa war a bàyyi xel yàlla ndax sëñ bi daana faral di wax lool ku baax ki daana faral di wax loo ko indil nii wala ngay def nii rek mu ne alam yaxlam bi anna llaaha yaraa alam yaxlam bi anna llaaha yaraa loolu maa ko dégg sëñ Blaat mu ne sëñ bi bari na lool loo xam ne boo ko ëmbee fi moom wala nga def ko ci moom rek lim lay jàjjee mooy alam yaxlam bi anna llaaha yaraa waaw kon nag nañu bàyyi xel li waykat bi wax isaa maa xalawta dahra yawman fa laa taqul xalawtu walakin qul alayya raqiib boo wéetatee te loolu lañ lay jàngal ci koor nag bokk na ci njariñi koor boo wéetatee it waxal ne yàllaa ngi may fuglu ndax yaa ngi koy jima jàng ci koor ndax yaa ngi wéet sa néeg ndox ne fa aw ñam ne fa kenn néew fa ku lay muraaxaba te teewul nga bàyyi xel yàlla ne man kat duma naan te kenn gisuma loolee nag dañoo bëgg boo génnee nga di ko tari ci leneen li bu koor gi jàllee nga di ko tari ci sa diggante ak yàlla ci leneen li ndax wala tahsibanna allaaha yaxfulu saatan wala anna maa tux fii alayhi yaxiibu bul yaakaar ne li ngay bul yaakaar ne yàlla dana sàggan dara ci li ngay def wa ma llaahu bi xaafilin ammaa yaxmaluun loolu bari na ci alxuraan wa ma rabbu bi xaafilin ammaa yaxmaluun it bari na ci yàlla lu ngeen def rek fadduwul ci moom alam tara anna al yawma asrahu daahibin wa inna qadan linnaadiriina qaribu ku ne na xam ne tey lu gaaw a jàll la te ëllëg lu jege la ci kuy xool lu ñëw rek lu agsi rek jàll na ba noppi moom kon nag yàlla na nu yàlla dimbale ñu jàng ci koor gi loolu ba nga xam ne kenn bu jàllee da nga ci jànge doo tooñ sa bopp doo tooñ sa morom falaa yaslimu nafsahu wala yaslimu gayrahu loolu moo am solo ci bu koor gi jàllee ñu jàlli ko bu ko defee nag ngeen xam ne nag sëñ bi ba mu ñuy jàngal koor daf ne woon suma siyaamu fantabih lam yanxasir fi hadamil akli faxat laa taxtarir koor tëkku wut ci ñàkk a lekk dong fa rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaa am na ñuy woorandoog nit ñi ba ngoon te duñ ci am lu dul ab xiif yàlla na ci yàlla musal ndax dégg nga yonent bi ne man lam yadax xawla sóori wal xamala bi fa laysa lillaahi xaajatun fi an yadaxa taxamahu wa sarabahu képp koo xam ne bàyyi wa xawla sóori wal xamala bi ak jafe gi
yàlla amul soxla ca bàyyi nga bàyyi lekk ga ak naan ga. kon boo wooree danga wala taccal yawma fitrika wa yawma sawmika sawa bul def sa bis bi nga woor ak bi nga wóorul ñu yem. war ngaa tëj sa gis bi, war ngaa tëj sa nopp yi, war ngaa tëj sa tànk yi ba doo ci xool lu dul lu neex yàlla. moo tax sëñ bi ne am sik fa sawmu an yasuuma kullu hudwi han kulli ma yufdi fatan lisani. woor sëñ bi nee na mooy nga fexe ba sa cër yëpp woor ci lépp luy indi jamono. am sik hani nazari lil xaraami wal mashi wa samhim al kalaami. sa bët bii fexeel ba bu ci xool lu araam, sa dox bii fexeel ba bu ci dox lu araam, sa nopp bii fexeel ba bu ci dégg lu araam, sa làmmiñ yi fexeel ba du ci wax lu araam. wa kulli fikratin radiyatin kama am sakta an aklin wa shurbin ulima. na nga xalaat bu ñaaw sax bu ko xalaat sa xel. ni nga xamee ne téye nga sa gimiñ bi ba doo ci lekk doo ci naan, sa xalaat bi it gàkko ba doo ci xalaat lu neexul yàlla. saa bu la dara bëggay ñëw rek fay suma kullimta bil fudali famil ila tasbihi wa tahlili noonu ma ko waxee ci masarik. fu dara bëggee ñëw rek gaawal ne subhanallahi walhamdulillahi wala akbar wala ilaha illallah, wala nga ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. yooyu nga xam ne yonent bi nee na lu woyof la ci wala miñ waaye lu diis la ci balaas. bu ko defee weer wi day weer woo xam ne ñun amuñu lu du sëñ bi te da koo bëgg. inni uhibbuka yaa sahara siyaami bila xishin fa ahlan wa tarhiban bila hadadi. dellu waxaan inni uhibbuka hubba zaati yaa amali wa kun habibi yawmal hawli wal kamali. dama laa bëgg ni ñuy bëgg jëmm, dama laa bëggit te jaruma ci bëgg gi dara. ma ne koojut amut bëgg gi amutu kooj. kon yàlla nu yàlla dimbale ba ni mu ko bëggee ñu defe ko nii. bu ko defee ma indiwaat ci tomb yi nag li sëñ bi wax ne jikkoy càng de jikkoy yaaram de ci juróom rek lees ko mën a wute. mooy juróomi faa ak juróomi xaaf. da ngay fexe ba wattandiku juróom yii fukk yi muy bëgg a lem daal boo ko wattandikoo rek nee na da nga mën a am jikko yaaram kooku bëgg a am. fàtte yàlla bu ko def, bul fabloo moomut, bul fen, bul fo, bul fecci kóllëre. xaaf gi mooy bul xeeb kenn, bul xeex kenn, bul xëccoo, bul xuloo, bul xaste. yàlla nu yàlla dimbali bañ a ma def fukk yooyu. nee na loolu mooy jikko yaaram. ku bëgg a am jikko yaaram fokk nga jéem a jàng ci yooyu dara. boo mënta yanu say wit nga jéem ci am ay mat. yàlla nu ci yàlla dimbali. ma ñëw nag ci sëñ Mat Lamin Gay moom it, ndax sëñ Mat Lamin Gay damaa dégg ci genn ci kilifa yi ñu ne ma mu ne ma bi ma maam Cerno fiñ ci wetu gii góo mu daa toog ci wetu jàkka ji. nee na fa lañ ko tàggee sëñ Mat Lamin Gay. mu ne Mat Lamin de nee na kilifa yi ma ko nett ci wàkk si nee na sëñ Soosa Njaay ko nett li sëñ Soosa Njaay mi daa jàngale. nee na biñ koy tàggee Cerno de maa ngi toog waaye nee na Cerno dane moroomam déefi moom sëñ Mat Lamin Gay moroomam déefi la wax ci wolof. waaw sëñ Mat Lamin Gay moom moo wax lii may bëgg a wax nag. xaritu maam Cerno woon lool waaye nee na bi ñu ko teggee nii la def baaraam bi ne moroomam déefi. waaw sëñ Mat Lamin Gay moomu nag moo wax ne nit bu bëggee juboo nee na yett de moo am. boo bëggee jubóog sa yàlla ak boo bëggee jubóog sa mbokkum jullit ak boo bëggee jubóog ki nga bokkalu diine mooy ki nga xam ne ab jàmbur la ci yow. daal ne ki nga sa digganteeg sa borom boo bëggee jubóog moom defi ndigalam bàyyi tereem santub dogalam boo ko defee da nga jubóog yàlla. aridaa bil xadari boo ko defee ak imtisaalul awaamir wajtinaabul manaahi rek da nga jubóog yàlla. nee na sa mbokkum jullit bokk yéene bokk pexe bokk li ngeen am bu ngeen ko defee da ngeen jubóo. ki nga bokkalu diine bu ko bañ bu ko yeb bu ko xeeb bu ngeen ko defee da ngeen jubóo. seetal boobu xekkamatu rek noonu la ko yàlla maye woon ci lu mu wax lu ne rek bu la ko waxee dana la mën a jariñ ci wetuk àdduna wala jariñ la ci wetuk àllaaxira. bu ko defee nag bala ma noppi ci wax ji nag ma waxan leen ci tuuti rek ci diggante borom daaru ak sëñ bi. borom daarul Muxti ak sëriñ bi moom
day mel ne dañoo mus a tàqali ko wenn wet ndax ba mu gënee àdduna ca Poroxaan rek sëñ bi fekk muy jàng takk sëñ bi toll ci di jàng nii toll xaala sana suddu adudaka bi axiika wa naj'al lakuma sultaanan falaa yasiruuna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akuma al-ghaalibuun foofu la fekk sëñ bi jàng sëñ bi daal di koy bindal sam loolu ñuy wax almunjiyaatu sax yooyu xarfer mi daal di ko koy jox ba mu gënee daal ne nañ ko takkal ba mu gënee àdduna it mu daal di koy laaj ba mu mënee tàmbalee xàmmee rek mu daal di koy laaj jàngalal ko boppam yaral ko boppam ba def ci moom li nga xam ne laaj naa ko kenn ci waa kër sëñ bi mu ne xam naa daal mu ne ma daal xam naa daal li xaj ci lu sëñ bi man def ci nit def na ko ci Cerno lu xaj ci lu mu mën a def ci nit rek def na ko ci waaw léegi nag foofa la tàmbalee muy ca Poroxaan ja ñu tàmbalee foofa sëñ bi nag def ko mu ba ñuy ne Pataar ak ba ñuy ne Mbàkke Kajoor ak fu mu ne rek moo tax bi nga déggee bi fi Maam Mor Anta Sali jógee it mu laaj téere bi laaj Maam Cerno maa nga xam ne mosuñoo tàqali ko moo tax mu xam dégg sëñ bi bu baax nag dégg goo xam ne bu ko sëñ masaa bind leetar sax bu danaa xam ba xam sëñ bi lii mu bind ànd na ci wala ànd ci loolu ak xam la waaw bu ko defee nag biñ ñëwee bi sëñ bi diirub la sëñ bi ne nag mooy jëwriñam joo xam ne lu muy jiital lu ne moom la koy jiitaloo mu di ko liggéeyal diirub lim ne ci géej gi ci loolu la nekk ak moom mu xam ko lool dama fàtte baatu maa ngi fàttaliku kii bi danaa ko fàttaliku nag waaye nag damay bañ a wax baat bi te bokkut ak bañ ba mu doon am na boo xam ne daa bind sëñ Blaat ma ko nettali ne daa bind yónnee addiyee sëñ bi ñu indi ko nag fekk ci géej gi fekk boobu Duudu ma Mbay moo fa ne muy ab sëñ bi xaamuus nag sëñ bi daal koy tontu ci ne ko baatu arab sàngam bi nga soxla muy firi ndomba danaa leen ko seetal ba wax leen sax jëmmi baat bi damay bañ comme baat arab yi dafa pare yu firi ndomba ba sëñ bi waxoon te Duudu boobu danaa ko seet ndax bind naa ko te maa ngi ko toxal ci sëñ Blaat te fekk day njëkk a jàng leetar bi ndax xam nga leetar day bëgg a xam lu ko sëñ bi wax ne ko am na lu ne ci ndomba gi nag na nga ko xool fekk xaalis bi lañ ci def addee ji te bëggu nit ñi xam nga xam day ak sëñ bi dagg ndomba gi soo gis xaalis bi naka mu ñëw ne sëñ bi xaalis bi mu ne alma xamus da am loo ciy xool sëñ bi ne ko ndomba baat sàngam booba nag laa fàtte te bëggumaa juum wax baneen bu ndomba di firi te doon te bu sëñ bi waxoon waaw waaye bind naa ko mi ngi ak man xam naa ko boobee sëñ Blaat laa ko déggee mu ne nee na mu daal di wax Duudu ma Mbay moo ndomba nga doon nga baatu ndomba bii ngay seet nangam la daal koy dee mu daal koy sànni leetar bi xam na leetar di jàng gu ko kon noonu lañ doon def muraasala xam ko léegi nag li ma leen di wax nag mooy ku yàlla déggale woon na leen déggale goo xam ne dama ci joxe rek benn firnde boo xam ne ñu bari xamuñ ko mooy bis bi sëñ bi waa ji ñibbi si Touba loolu sëñ Blaat dama ko nettali Maam Cerno boo ko masaani ñëwal wuyu sëñ bi daanaka ay fan lay am ndax kër gépp da koy waajal nee bu ne mu defaraat ko ndax ne wóoru ko ba xam bu àggee sëñ bi daan ne ko bul ñëwateem déet ba lu mu bëgg a yónnee dana ko xàmmee nii ba mboolem ñu yoroon kër gi ku ne dana la woon ne la bu ma nele woon ca néeg sàngam muy néeg Mbay gi wala néeg Mbusoobe Ja wala néeg góor gi Aliyu Ndooy wala kum ci xob soxla rek dana la ne néeg boobee ma soxla woon la ma fa soxla woon wala góor gi Majama Sàmb yooyu yëpp kum ci soxla rek ñëpp dana wax ne danaa soxla nangam ci néeg ba moo la ko yónni woon te sëñ bi téye ma bañ maa delloo si it bu ma nelee nangam ji laaj jubtu waaye yoon wii nag bi ko sëñ bi wooyee ne ko ñëwal wuyu ma biñ ñëwee sëñ Blaat nee na bi sëñ Blaay Jóob la sëñ Mourou Sa yebal lew na moo ko jël si waaye biñ ñëwee fekk nañ mu teg tànk bi ci kaw fas wi bu jëm si Tuubaa loolu ñu bari xamuñ ko nee na ba mu agsee sëñ Matar Sàmba daal di àgg ne ko daa mel ni ñii di ku baax keel yéen mu ne ko waaw tey la ma waxoon kon xam nga kon kum fa amul seen diggante mu daal di wàcc fas ba mu doon fekk teg na digal benn tànk bi ci digal bi mu daal di wàcc dem dugg ci oto boobu ne xam nga bu doon loolu kon nu muy mën a fekkee mbir moomi sax doom fekk sëñ bu soobee jan ak la àndal booba ba muy dem
léegi nag nee na nii la seen kumpa ba mu agsee fekk ñoom ñëpp muy moom muy sëñ Mbàkke Buso muy sëñ Mandumbe ku ne sëñ bi wax na la barab ba mu bëgg ñu kii ko maam Cerno daa wax rek fekk moom booba moo jox kër ga sëñ Mor Soxna Diop maam Cerno ko dénkaane ba mu àggee rek daa wuti nee boobu fekk nee boobu bi mi maam Cerno defaraat kër gi da ko ber sëñ bi da ko berloo kees loo ko ñu di ko wormaal kenn du fa dugg nee boobu ci lañ andi sëñ bi mooy fii nga xam ne tey jii mooy faranda nga ne nga xam ne moom mooy foofu ci miiru jumaa ji rek mooy fi barabu sëñ bi rek noonu la seen diggante tàmbalee niit ba ci mujj musuñoo tàqali ko benn xam nga doon naa leen nettali ne leen ñu bari ci yéen xamuñ ne maam Cerno njaareem moom la ko sëñ bi xottiloo moo ko natt am na at moom am na ko fi fee ñuy wax kër sëñ Modou Moussa Gueye moo ko may sëñ Modou Moussa waaye sëñ maam Cerno këram woon sëñ bi bu nee na ma foofa laa dale maag sëñ Cheikh Faty Fall ci kër maam Cerno ko nga xam ne mooy kër sëñ Modou Moussa Gueye ca pénc ma maam Cerno ko moo ko may sëñ Modou Moussa waaye fii ne sëñ bi nee na maag sëñ Cheikh Faty Fall fa la ñu maam Cerno dalale defoon na fa baraagu dénk bu tuuree bu rëy daa fa yàgg lool ginnaaw bi la ko may sëñ Modou Moussa bu ñëwee nag di dal feneen sëñ bi soog ko wax nag ne ko yow ci biir kër gi nga war a dal ko indil ci biir kër gi loolu noonu laa leen ci bëggoon a mosal rek ci taarix bi ndax yaakaar naa ñu baree bari xame wuñ ko noonu waaw kon nag yàlla nu yàlla boole dimbale defal ñu tawféex defal ñu ndimbal defal ñu it ak taalibe guñ nangu lii ngeen def it bëgg nañ ci ndax yéen a ngi dundal xam-xam yéen a ngi dundal lislaam yéen a ngi dundal it ak taalibe kon yàlla nu yàlla boole dimbale ba liñ ciy dàkk lépp yàlla may na ko ci dara ji sëñ Tuubaa te nangul ñu koor gi nangul ñu jëf ji nangul ñu it li nga xam ne moom la ñuy wut ci weeru ramadaan wi di ko wut ci sëñ bi lépp yàlla nangul na ko te jàppandal na ko ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nañu roy ci li maam Cerno daa wax rek sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa du bëgg lu du am du ma sant lu mu ma du def xam nga loolu loo xam ne bañ koy sant këru Tuubaa gi waaw këru Tuubaa waaw ba ñuy wëlbati suuf si boo loolu loo xam maanaam luñ ne ko sëñ bi nee na rek moom da koy wax ne ko mën naa am te bu jógee dana ko wër ne dana mën a am waaw te mu tajriba boobu nañ ko roy rek xam ne feeg ñi koy roy rek di mën a jariñu waaw ndax bunti yàlla yi des ko tëj waaw des ko tëj lam yekk murtaja kon nañ góorgóorlu ci ndax moom daawut delloo ndigalul sëñ bi lu mu ko wax rek mu ne mën naa am ndax nangam mën naa am rek mu ne ko waaw ndax du ma sant lu mu mënta am du ma sant lu mu mënul def te du bëgg te wóor na ma nit xam nga ne du bëgg lu du am ñaari tënk yooyu la tënkoon moo tax ba mu ne ko sant naa la këru Tuubaa gi ak ba mu ne ko nañ jëllër bi suuf sa ñu bari bu ñu leen ko waxoon doo xam da nga naan lool nees ko ma ne waaye dañoo daal di am rek dañoo àgg rek daal di xalaat ne loolu mënees na ko ndax dañuy gas suuf si def ko ay leeñ buñ gesee leeñ yi suuf su weex si ciy génne ñu yóbbu ko ci kaw gi su màggat si ñu gas ko def ko ci biir suuf si ne woon dana leen de la féete woon kaw na féete suuf rek loolu rek la ko wax ñu daal di am xalaatu lool daal koy defee na mu ko bëggee waaw jërëjëf